jërë ngeen jëf mbokk julit yi jërë ngeen jëf mbokk talibé yi nga xamné yeen ñi baye xel ci groupe FGTV ñu ngi leen di ziaré bu baaxa baax di nuyu mbolém ñi nga xamné ñu ñi baye xel ci mbolém réseaux sociaux yi di leen sante di leen gërëm bu baaxa baax tél alhamis 10 juin 2021 fi ci kaymer atoub serigne bar atoub cheikhoul khadim liguey djumaay mbacké comme niñ koy défé sa soné tay ji ñu ngi tolox jeudi tombek ñi nga xamné wa belloxo tubarkala ñom té wara ñëw fegnaal seen yéene ci bis bi tubarkala mu nekk bis bo xamné ma sha Allah jambar lan lool man nga ngeen gis tay ji lepp li nga xiss ñu ngey gis ci séance yi nga xamné mom leni def mu té poto yi digënté poto yi ginnaw bu sëkke ba paré tay yi ci bari ñoko gas ak yeen solo ndim yépp ñu masé lako ba paré contené gaay koufré ñu commencé wat di sol li nga xamné mo nekk yeneen yi nga xamné mo nekk lent yi nga xamné ci moy té bâtiment bi ci souf nga gis fe ci côté bi da nga gis tabax bi tamit ñu ngi koy commencé serigne cheikh matalé mo ngi ni mom tam nekk jambar lool top ci liguey bi ma sha Allah sa suné moy ci ñëkk bokk na ci ñu fi ñëkk ba paré mujj fi sa suné ñu ngi koy jaajeuf lu baax ak mbolam jëfoto serigne khadim awa bi serigne modaye ci ñom tubarkala ñom ñëpp ñom japp ci liguey serigne moussaïn mbacké maam tam mo serigne khadim awa ba ak mbolam jabar gi sa suné ñu ñëw ci liguey bi di néméku talibé di xam fim tollu serigne modou bar mom tam kassale gën ko non ñom ñëpp tubarkala jabar gi goor ak jigen maga ndaw kenn desul ginnaw ñom ñëpp ñëw ngir liguey bi ñi nga xamné tamit ñëwuñu nekku ñu fi tamit ñu ngi woté di nemeku di xam fu liggey bi tollu ma sha Allah ki ngeen gis moy serigne cheikh na mbacke tiatou serigne khadim awa ba ñu tewlu ko parce que di arrivé am na bayu ñu set ben ma sha Allah kon nak yalla yalla sun dem def